asalaamaaleykum wa rahmatullah ñun la waa daara soppey Asadul Xadim ñu ñëwoon fii tey ngir ziar suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar Asadul Xadim sëriñ Amsatu Mbàkke mu dëppook tey fanweeru fam ci weeru muharram di le 26 juillet 2025 daara ji nag mi ngi tudd soppey Asadul Xadim te ab daara boo xamante ne si ñu ngi ko sosoon ci ndigalu sëriñ Amsatu Mbàkke 2017 sëriñ bi waxoon ñu nag nañu fexe ba soxna ci ay boole ci ay soxna yoo xamante ne si ay soxna yu pasteefu lañu muy ab daara boo xam ne sëriñ bi daf ñuy dénk ay ndongo lu ci mel ne jot nañoo dénk ndongo yi nga xam ne ñu ngi jaalibatu wala minanul baaxil xadim ndongo yi ñu dénk jamono ji nag mooy ndongo yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk Tayba ñuy fësal suñu yéene ci ñoom ngir ndigal lañ ci am ndax sëriñ bi dafa wax ne nañu fexe ba ndongo yi nañu doon seen ay ndey te ku ne xam na ni ndey moom boo yoree sa doom yow yaa koy defal lépp lu ci war ñuy bay foofu suñu waar suñu ként lay kàttan ànd kook ay soxna yoo xam ne dañoo nekk ci barab yoo xam ne dafa fasandikoo ngir rek fas yéene see am ngërëmal Serigne Touba te jaarale ko ci Sëñ Amsatu Mbàkke mii muy ay soxna nag ñu fi nekk ñu pasteefu lool te saa su ne ñuy fexe di am ngërëmal Sëñ Touba loolu daal mooy li nga xamante ne si moom mooy historique gu daara ji kon niñ ko waxee sànq ñu ngi ko sos ci 2017 jëwriñ ji di soxna Faat Bintu Fall fasandikoo ci ñu teg ci soxna Mami Gajaga ak yeneen soxna yoo xam ne yu am Pastef lañ sëriñ bi nag mi ngi ñu booleel bàjjen Maam Jaara bintu Cheikh Abdoul Ahad nga xamante ne si lépp lu ñuy def rek des na ci déggoo ak moom ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ñu ngi ñaanal sëriñ Amsatu Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu yàgg ko fee fekk yàgg fee indi àddiyee ji te mu nangul ñu ko ci barki Serigne Touba.